muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. yaa ngi dégg. iman moom yi li ñuy wax xaalis taxaw na tam jële ko fi da ngeen dem ba ko amul xaalis desula tuddaale ci desula tuddaale desula tudd desula tudd desula limaale desula limaale ci dara si te di ci jamonoom la ko waxoon waaw digul rek waaw xool lim kii maane waaw doon naa ko fii léegi moom laa bëgg wax nga ko fii sànq sa ilaha illa mu ni ko amul xaalis desula tuddaale desula limaale ci dara waaye bu boobaa yéen bu seen yoon nekk li wax day ndongi leewal sax est-ce que yow li wax ni maanaam dafa mel ni mooy li ñuy wax xam nga noo ko tànne ci mbiri ni kéemaan la bu seen yoon nekk waaw ndax yéen baax ngeen ba xaalis amagul xam nga dongi ñoom ba ñu baax ñu amuñu xaalis dara est-ce que ñu baax ngeen ba xaalis amagul te maa ngi leen di yëgal ni lépp lu ngeen góorgóorlu ba saytu ko ba am ko lu dul ak baax lu mu bëri ab kàccoor ñi seen wet ëpp leen ko foofu te ab kàccoor lu mu bëri la bëri du am lu baax kon na ngeen fexe am lu baax est-ce que islam mii tubaab bi taxaw ne temm ci jël ko fi mu ñetti bi dafa dem insaan mii taala salaam sama kii batterie dafa faible jigéen taxaw ne temm ci jël ko fi te bis bu fi imaan ak islam ak isaan jógee dootu leen gis ñett te li ma leen bëgg a wax juróom fukki at dong tee mu yegg si moo tee mu yegg waaye de téere bi moom waxtaan yi xanaa yees la waaye wax nga ma ko avant ngay ko tàmbali de juróom fukki at moo tee mu yegg si bu boobaa lu ngeen mën a wax du ngeen gis doom ji judd gën baayam jeex na tàkk dootu am dootu leen dégg rakk ju gën mag dootu leen déggati ren tane daaw te muy dëgg waaw bu boobaa alal ya li ngay wax ni mooy li ñu dund jamono ji bu boobaa alal yi ngeen sàkku alal yi ngeen sàkku ak foyteef ya mën naa bëri lool bu boobaa waaye jàmm dootu am bëggante dootu am noonoonte rek dafay am ak xeebante ak bañante ak bañ a dimbalante ak ñàkk mujj ak tooñ bu bëri ak foyantoo te lii bëgg sëñ bi wax ak léegi ñaata at la man nga koy laaj la ilaha illa déglul mu ne te yooyu ma leen di wax dara du ci des léppay ñëw li ma wax ñu ngi ci kay ñu ngi ci te yooyu yii dara du ci ànd ak jàmm te nit balaa mën a jàmm yàlla day am jàmm dootu leen noppalu mukk ci ab liggéey dootu leen juboo mukk ci seen xol dootu leen ànd dootu leen waxante lu rafet mukk waxoo loolu naa sonsan ñooñu muy wax bu boobaa kenn dootu wax ci mbokkam lu rafet te lu nit wax ci sa mbokk lu mu juunu nga gëm ko subhanallah alal ju boroom am te man caa def ci yàlla dara dana jafe lool déet lii fu mu nekkoon moom daanañ ko liir ko liir kay waaye yii nag bi ñu yeesaat dañ ko dugalaat ci ginnaaw dañ ko ci dugalaat waaye nuyu woon ci téere bu njëkk bi moom la ñuy wax ci alxuraan ne mooy bii saxaaba yi wax naa suñu tubaab yi wala tomb yi xam nga xaaj bi da ko tëggaat xaaj bu njëkk bi nag la lii mooy da ko tëggaat waaw li ñuy wax ci alxuraan njëkk bi li amu ci woon am saxaaba yi alxuraan bi mu wàcc ñu ngi fekk lépp waaye am na ci aay yoo xam ne bala ñu ko mën a dégg dëgg problème ba ñëw te jàngoon nañu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na képp ku ngeen bëgg ci seen njaboot dee leen ko yar ku ngeen mënta tàggool dee leen ko wax dëgg ku ngeen yéene sutura dee leen ko liggéeyloo ku ngeen yéene teraanga dee leen ko jaamale yàlla tabaaraka wa taala dégg nga ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na ku jub mucc na ku jubul muccugul ku dul jub mukk du mucc mukk wasalaam Khelcom matin
def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi.